5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi Djiby Gueye Ndiaye moom mu nekk nag ku jiite protocole kile di Ousmane Sonko ginnaaw gi sax nag moomee moo daan indi rek ay lekk yoo xam ni moom Ousmane Sonko ak famem dinañ ko rek daal di jëfandikoo foofee ca këram waaye mu mel ni tey ji ci suba ba tey rek ñoo ñuy xamal ni dañ ko wax ni rek moom du rek dugg ci bile kër foofee ca kër Ousmane Sonko El Malick Ndiaye moo xamle xibaar boobee mbir Ousmane Sonko ba tey rek mu mel ni kon mi ngi kaso sax nag jamono ji loole lay daal di ndurool moom ginnaaw gi njiitu réew mi Macky Sall daal di rek jël lu jëm ci pouvoir judiciaire bi ngir rek daal di dal ci kaw Ousmane Sonko mile moom nag jëwriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu yoon itam daal di nay wax ay kàddu yoo xam ni loolee mën na tax sax jëwriñ bi ñu dénk kaaraange réew mile di Antoine Félix Diome daal di wax ci loolee ngir rek ñu daal di rek taxawal ngir nag jàpp Ousmane Sonko ginnaaw ci situation yi nga xam ni ñeenti weer a ngi nii gis nañu rek ñoom ñu yàbbiwuñ ci li nu mel ginnaaw googee sax nag ñuy xaar seen tontu nag waaye ñoom rek dañoo noppi diiru ñeenti weer moom Guy Marius Sagna moo xamle kàddu yooyee di waxe nag moom ñi ngi joxe rek dig daje ci samedi bile foofee ca terrain HLM bu Grand Yoff ci bu ñetti waxtu jotee waaye itam ci dimanche bi ca buntu kër Ousmane Sonko ci bu 10 heures jotee moom Guy Marius Sagna muy xamle ni rek ni sàkku nañu daal ngir rek ñu bàyyi képp koo xam ni wàllu politique moo waral ñu daal di lay tëj waaye itam niñ leen rek bundu xattale jamono ji ñu daal di koy nemmeeku fépp ci réew mi lee